Talfa kaay bi Talfa ñëwal ah ama ne xale bi ñeme na la de. waaw ma ne maa ngi gërëm Rio Sol kii xaw ma kii buñ bëree ba pare si la may xam waaw taxawal nii rek. le premier sama bakkan laa lay jaay ama neex loo si bañul ma waaw taxawal nii rek mu ma laal taxawal nii jàmbaar taxawal nii rek saay maa la gën a dee de. ñu dee ñu ngi armée ya waaw ok tous waaw tous ma ne làmb ji du fii taxawal rek maa yow dinañ bëre ma ne da ngay yor nee la duma nee la daan waaw ok taxawal nii nee la duma nee la daan say morom waxoon nañ duma ñoom ay caam taxawal nii damay bañ a yàq signature bi taxawal nii Bertul bàyyi leen signature waay waaw ñëwal yow moom da nga yàq lamb yow moom da nga yàq lamb yow waaw nañ xeex duñu xeex yi ay champion lañ duñu xeex non ma ne na taxaw ne la rek wax xamale ma la waaw na taxaw ne la rek wax taxawal ne la rek yow boo waxee àdduna du ngi lay dégg yaa may dégg yow mënoo ma non ma ne waaw non déglu ma ama ne xale bi li mu lay wax ni yaa ngi koy dégg waaw ma ne ama waxtaan moom day am dégloo maa ngi gërëm waa Tëngéej kii li muy jaay fii la ëppee fii la buujoo dama koy yor ba toog si jaru ma koy jaay fii xam nga fa laa koy jaay le premier non ma ne kii ma ne kii mu ngi doog a yeb kii nee naa woon naa ko signature bële waaw déglu rek ñu wax waaw déglul nee woon naa ko signature bële yow yaa ngi bi nga juddoo sa ndey ak sa baay ba léegi yaa ngi doog a am adversaire non ma ne waaw ok ok waaw ok li may terale sama yaay maa ngi woo Paka Boy international maa ngi lay woo si combat bi maa ngi woo Babacar Ndiaye DFC maa ngi woo Ñaambay maa ngi leen di woo maa ngi woo ki nga xamante ni tey jii mooy Lamine Diop maa ngi woo Papa Ba combat bi dama la sas combat bii passé nii samay supporter day jóge Tëngéej ba Pikine dox te loolu bëggatuma ko dama bëgg Ñaambay bëgg Paka Boy international may ñaay am di boo leen bëggee mu neex il faut ngeen ñaan ngeen ñuy déglu da ngeen ñu déglu leen nam ak buur déwén waaw ama neex wul yéen da ngeen di juwaale li tax da ngeen di juwaale mooy kii li muy def nii maa ko dàq li muy cëppi nii man maa ko dàq fuuf ndax kii li muy jaay fii la ëppee barki Seydina Mouhamed maa ko jiit ci géew maa ko njëkk waaw mais ma wax rek amul problème taxawal rek maa ko jiitu si làmba maa ko ëpp victoire maa ko gën a xam ni ñuy taxawee si géew làmba ji du fii waaw allo non ah yaa victoire naa la duma naa la daan inshallah la première fois Talfa waaw mais ma waaw taxawal rek waaw ma ne waaw déglu ma waaw ok Talfa wul kii non ma ne non kii de Fadam kii defuma dara kii li mu man nii déggoo ma dama bëgg nga déglu ma ak xel dama ne kii li muy def nii fii la ëppee
non déggoo li ma la xoolal fii la ëppee xamoo tey jii bu ma fi nekkee non ma ne moo fi nekkee di cëppi moom du wax man du ma wax c'est normal moom mu taxaw jaay affaire professionnel nit ñi ñuy seetaan dégluñu xam nga la moo tax ay kilifa ngi toog ci télé bi duñu seetaan yaa mel ne non waaw non taxawal nii rek tel fa kaay ma wax la li gën a tiim uy ma xaw ma loo jël nii sa bët yu xonq non xam nga négocier bi dafa bari kii waruma laal non mu ngi may laal waruma laal na taxaw wax damay bañ a yàq signature bi na taxaw wax waaw taxawal rek Talfa man manuma daan man maa la dàq bëre fuuf wala déggoo ma li ma la fatal ma foofu la maa la dàq bëre fatal ma foofu la yow dama toog waaye man damay sa morom usal nii usal na leen maa la dàq bëre fuuf mën naa la may tàng ba nga téye nga dij la barki Seydina Muhammad Baye bu déglu caam bu déglu caam da yàlla kaay jërëjëf ama neex falam toogal kaay toog sa place ma sa morom maa la man fuuf man ku la man yow am neex Talfa bu arbitre bi sifflé nga xam ne lépp dëgg la déggoo ma de waaw baax na waaw xaar ba arbitre bi sifflé nga xam ne waaw baax na waa léegi waa déglu leen ñu wax ak yéen déglu leen ñu waxtaan ak yéen waaye dama ne man duma booyab kenn wala déggoo ma kii maa ko man ale man ko retour wala déggoo ma waa Talfa déglu ñu wax la Talfa non xawuma ñëwul waaw jéem maa xam nag waaye dama ne I don't care nga ne ay kilifa France jëlewoo fa dara bañ visa bi perte ga moo tax nga dem fa mana maan ay c'est-à-dire ñun dem nañ ba ñëw ana Serigne Diaby ana Serigne Diaby boo bëggee ma may la tànk nga téye ba jàpp ba pare xamoo da ngay tëj déggoo ma de bu leen buuxal de nekk leen ay champion rek damal toog mosoo duma kenn bon dama lay wax rek dan kii xeex bu métti la ñuy xeex ama neex waaw baax na léegi wuy ma ama neex xool ma dama toog sa chaise merci Talfa dama nga toog sa chaise wane l'exemple man nga koy may dama nga toog merci baal jeex na après dañuy ñëwaat ci yéen damay ñëwaat ci yéen toogal nii kay aja kaay waa kaay dugal kaay Caatu Yoff kaay Fils de Balla kaay kaay